Alhamdulillah, ngi sant yalla di julli ci yonent yalla Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngi ñaan yalla ngeen ma nek ci xana tijani, ngi ñaan yalla yalla ñi fer Alhaji Ibrahim Niasbay, ngi bezal suñu ziyarati suñu buntu ci Maulana Cheikh Ibrahim Cheikh Abdul Aziz Ndiaye, ñu koy ñaanal yalla tawfiq, ñu koy ñaanal yalla wër ak wërle, ñu koy ñaanal yalla modar Cheikh Ibrahim, yalla ba mu dog ci moom abadan daiman. Di ndokkel jaam yalla yépp di wax ne dañuy eggal tey suñu bayt du jour yi nga xamantene ni firi woon nañ ba ak ci ñettelu beet bi nga xamantene ni baye mo nga tag yoon ci yalla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci muhassasi de Muhammadul Mustafa baye kay wax naan Allahu taharahu wallahu arsalahu lil qalqi turran fama fi rusdi sarwahu baye na yoon ci yalla Muhammad yalla ko selal yalla ko tan yondi ko wa yondi bimu ko yond def ko yondi ci mbollem mbinde fi kon mom amul kenn kuñ koy dëndale ci yonenti ndax yonenti yëpp ku nekk dañ la yondi ci sa xet yondi la ci as niw manam ci say nit wa yoon ci Allah sallallahu alayhi wasallam yalla ci ñepp la ko yondi tay ñu waro na jël ci beet yi nga xamanteni ni moy beet di stop amana inshallah dinañ jël ñaari beet beet bi nga xamanteni ni bay ma ngi wax naan hadis tafal mustafa min mustafan wa safa tal mustafa wa safa min ajli qurbahu bu ñexé ñu tek ci besi bi stop mu nek wallahu akramahu fi yawmi mawlidihi wa waqta nash'atihi wa layla masrahu bay radiyallahu anhu mo ngi wax naan yenti bobu malay wax mu yenti ci alayhi sallallahu alayhi wasallam mu ne hadis tafal mustafa yalla tanana khristafa yalla tanana kala tan al mustafa tanek bi mu yoon ci yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam waye fa lako tané min mustafan ci bir ay tanef lako tané wasafa mu dadi sel zal mustafa mom tanef bobu wasafa wu ñu tané ci ajli qurbahu ci liñ ko jégué lool moy lan bay radhiyallahu dafa dafa rabanté wax yi ba nga xamantene da ngay xamne rek limu waxon nan bu tagu yent yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam ay ciaku uruf la koy tagge maam la koy nasé ndax bay waxon na ci ben qasida nga xamantene ni lepp dafa lay won rek ciofel gi mu am ci yent yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam muy wax ne suy tagu yent yalla muhammad da fay jël tag xéetu tag yi gëna rafet mu taggé ko lool moy lan moy da fay jël tag yi nga xamanteni ni bu fekkone dañ koy nas duko nasé përeum duko nasé wéñ duko nasé luddul li nga xamanteni moy ay urus manam fu tag yam ci mbolé mu tag kadi bay ñu neewon fofu lay commencé di tagu yoon ci yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam lool nak da fay tétalé rek xam gi mu xam yoon ci yalla muhammad ak bëgg gi mu xam ak bëgg gi mu am ci yoon ci yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam motax mu xon yalla diko ñaan nanko fan fakh bi zan nazmi jami al mu'minina ya rabbana bi jahi khairil mursalin nga xamne lool nonu dafa am lu bari lu muy wone lo xamanteni deug deug ko xamul yonti bi rek do ko tagge kon bay bu fekke ne mo ngi wax naan hadith tafal mustafa lol dafa melni da fay delu wat ci bayti yeba la ñëkkon filna muhammadul mustafa baatu mustafa bobu nga xamanteni ni fil wonal ne dafa am ay ay ma yu bari nga buñ ne Mustafa am nañ tour bi nga xamanteni ni
moy mokhtar yonentou la bok mokhtar moy kiñu tan waye mustapha nak moy kiñu tan ci biir tané fi am ko xamanteni ci biir tané fi lañ ko tan nga gis na baye radiyallahu anhu da fay wax nan muhammadul mustapha awlahu mawlahu men ak fi dafa ne hadith tafa manam tan na al mustapha kiñu tan ke manam yalla tan na yonentou yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam min mustapha ci ñun tan manam ci bir ay tanef la ko tané waye nak bu ko tan ci bi adana fi wasafa musalli ci mom ñu tax musalli mustapha mom ñu tax musalata musalli ci wasafa ñim xam da ci ñam la ko tané tamit ñu sel min ajja qurbahu ndax jégué bi jégué yoon ci allah muhammad sallallahu alaihi wasallam don dafa lay wax rek ne li bay doon wax naan ginaa bi mu joge ci ki joge ci ki jaati ki moy toxo gi mu toxo muntaqalin fil kawn ba'da tikhali lol la baye deugalat fi mu ne yunus sallallahu alaihi wasallam yalla ko tan ci bit ay tanef mu sel ba ñimu tané ci mom sax daal di sel daal tamit nek ay tanef ndax limi aw ci yunus sallallahu muhammad sallallahu alaihi wasallam wala liñ jégué yunus sallallahu muhammad sallallahu alaihi wasallam baye musiba di wax na yunti bobu wallahu akramahu yalla teral nako teddal nako magal nako ci lolou kagn la fi yami mawlidihi ci bas judom bi yalla magal nako ci yalla teral nako ci judd bob motax tay fu mu ñewé rek ñepp diko tantal ñu waxone sax amna yéfer bo xamné ci bayami la bokon ni Abu Lahab nga xamanteni yalla ngañ nako ci alquran ci contane bimu contane non ci yunus sallallahu alayhi wasallam juddo rek tax na ñu né sax basu gam gu nek dinañ ko oyofalal mbugalam ci safara ndax bek bi mu begon ci juduk yun ci allah muhammad sallallahu alaihi wasallam kon baye mu ne wallahu akramahu yalla teral nako yalla teddal nako yalla magal nako fi yami mawlidihi ci basu judum wa waqta nashatihi ak waqtu bi mu sosu waqtu bi mu sosu nak sunu xam xam egu fa wala baye mo xam lam ci nam way wala le maslahu yalla tamit magal nako ci bes bin ko yalla ñaané bes bi nga xamanteni ni yalla ragal ñu ci allah muhammad sallallahu alaihi wasallam ba ngay tuddi ci alquran subhanallazi asra bi abdihi laylan min masjid alquran del masjid alaqsa la rañan gogu nak dafa am isra am mi'raj rañan bi isra bi moy bim ko jile ci makka yebuko baytul maqdis waye nak mi'raj bi moy bim ko jile baytul maqdis yebuko ci boromam ci baye don wax nan ra arabu haqqan bi aynin wa yaqzatin bu ñoo gudal audio bi kon ma jaara ci ñaar beci rek mu ne hadith tafal mustafa yalla tan yum ci allah muhammad min mustafa ci ay tanef donc mom tanef ci bir ay tanef wasafa musellal ko man yalla selal na yum ci allah muhammad waye nak wasafa musellefa zal mustafa tanef bi mu yonenti bi wasafa ñu tanes ñu tamit selle ci ñom ñu tanel len fi ñom kan mi ande qurbahu ndax jige gi ko jige manam kep ku bokon ci mom rek muju nga sel mu nga nek tanef ndax jige bi nga jige yunus sallallahu alaihi muhammad sallallahu alaihi wasallam mun wallahu akramahu yalla teral nako magal nako fi yawm mawlidihi ti bas judum wa waqta nashatihi ak waqtu bimu sosu lol nak neena la ñun su xapam egu fa baye xam lu ci nam wa yunus sallallahu alaihi wasallam dal sosu na ci no xamanteni ni malaakai daan ko teru wuli yalla daan ko teru jigeenu ulu ayn sax da nga ko téro kon waxtu nasatihi yalla magal nako ci walayla masrahu yalla tamit teral nako magal nako ci guddi gi mu doon lañane yunus yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam mu doon ñew ci boromam ba yalla ta taxa nan fa awha ila abdihi ma awha ma kazaba al fuadu ma ra'a hadha wa billahi tawfiq wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.